gagné nak dañ ma dul min ndax sama façon c'est normal ndax secret bi dañ koy laq wayna khalifa bédé moma né ko yegg de la neex té ñun amuñu sañ sañ ñu bay la yegg té moy khalifa général demeur lolu wax la ñaax la la xasaay la ma ñew ci li xew ak sénégalais ak ki ñu défé ni da wara xew ni muy kiko jité di mak té ñi ko défé lolu bokku té li nekk ci kaw ñane ci kaw ñane ci kaw waccu ñu té tel bu leen gis té ñoo ñay dogal ñane ci kaw ñom lañuy dogal lo xamoo ñi ci suuf mom exécution lañuy def dañuy exécuter rek dem ci gënnu bi dougal saw carte kala neex da nga exécuter exécution la mais décision bi da am fu muy jogé conscientement légui ma lay poser ben question xamna réponse bi wayé jamono ko laaj ndax yow am nga fitu yoro sa carte de war yow modou may sam ni da ngay waté ji dam waté kudul biral jere jefe serigne touba bayyi ko xamni dembo mu gëna ko ndax yow ñu may ko khalatuma ngo waxale nga ñepp lolu kenn duko def rew mi ak bitim rew fu sama soppé nek yor carte ni da ngay waté nalako jere jef serigne touba jaral kum ko jaral lu nak jaral mi ma jar ni amna ci droit mo démocratie bi kenn forcé wul kenn kum ko jaral la wax jere jef serigne bambay makki jawon ca mbacké waxuma jere jef serigne touba yi ci top tax yoré politique de vérité la béré nak béré béré mom vérité vérité absolue vérité absolue ci xol ba la jogé li jogé ci xol day gëna dëgël li jogé ci xel mais li jogé ci xel bu féké lu baax la itam day dem fék li jogé ci xol wa salaam lolu digal lu def